salaamaaleykum mbokki internet yi dal leen ak jaamu ci Sen Sport 221 Luka Modric moom ngeen di gis noonu signé na contrat am ak AC Milan sànq la ci bëccëg bi wala ci ngoon si gannaaw bi mu fa wàccee ci bëccëgu tey bile benn atu contrat ak li nga xam ne mooy option ngir yokkaat beneen su bëggee maanaam ba 2027 voilà kon loolu mooy li nga xam ne mooy xibaar bi Modric bi ñu doon laam-laame ab transfert am nga xamante ni fan yii la ñu ko dal di dëggal tey jii signé na contrat ba jamono bii ñuy waxee ak yéen joueur AC Milan la numéro 14 nag lay sol voilà sànq la dal di xaatim contrat ba club ba mu jógee di Real Madrid moom dal dinañuy dégg nga maam annoncé signature ki nga xam ne moom la ñuy wax Álvaro Carreras bi jógee foofu la ca Benfica fan yii ci ginnaaw waxoon nañ leen ne Álvaro Carreras dafay dem Real Madrid loolu déggoo nañ ca déggoo ba nag fi mu ne nii mbir ma jëmmal nañu ko Carreras am na kii di xibaar yi ñu xamal ne tey jii ma ngay wutali foofu la ca Real Madrid maanaam ma nga jubali Espagne ngir amal li nga xam ne mooy visite médicale am dal di xaatim contrat ba ñu présenté ko mu dal di sóobu ci liggéey ba voilà ñoom waa Real nag annoncé nañu tey jii li nga xam ne mooy signature joueur bi ak njëg gi ñu koy jëndee mu ngi toll ci 50 millions d'euros mu jóge ca Benfica dafa delluwaat rek clubam ndax foofu moom lañ ko dal di formé kon delluwaat na fa moom kooku di Álvaro Carreras mbir la moo xam ne kon gars yi leen ko waxee ñoom waa Real annoncé nañu ko maanaam communiqué nañ ca Ekitike bi nga xam ne ancien joueur Paris Saint-Germain la nekk ci Eintracht Francfort ñii di waa Newcastle United gannaaw bi leen João Pedro rëccee fi mu ne nii moom la ñu teg bët te nag pare nañu koy signé waaye du yomb ci ñoom ndax kan ñu ngi ñuy xamal ne 80 millions d'euros transfert ba mën na ko yegg waaye Newcastle xam ngeen ne ñoom jamono bi amuñu problème mu xaalis Ekitike bii la ñu bëgg signé moom mi nga xam ne ay jamono ñu ngi ko doon tudd foofu la ci Arsenal waaye nag Newcastle fi mu ne nii moo ko teg bët te ma ngi cay liggéey te waxtaanu bu xóot nag ca la ñu ne ba nu sukkandekoo ci Fabrizio Romano mu war a jógee foofu la ci Eintracht Francfort Mariano Diaz ancien joueur Real Madrid la attaquant bii daal dinay signé ca Deportivo Alaves la signé moom kooku di Mariano Diaz bi nga xam ne ba mu jógee Real Madrid demoon na foofu la di FC Séville voilà fi mu ne nii kon daal dinay signé ab contrat ak yooyu di Alaves voilà loolu it ba tey foofu la ca Espagne la Real Madrid nag mbirum ki nga xam ne mooy Vinicius Jr bi ñu doon waxtaan ak moom ngir yokk lii di contrat am nañu mbir ma tàggatémbe na de demul dikkul maanaam fi mu ne nii amul dara luñ ci déggoo ci mbir moomu ndax kat Vinicius Jr li nga xam ne muy koppar ya muy laaj ñii di waa Real pare wuñu ngir jox ko maanaam salaire bu duun boo xamante ne dégg nga maam dina dal di dee tolloo ak dayoom ndax moom joueur bu mag la ci jamono bi waa Real nag fi mu ne seen yéene mooy bëgguñu ko jox salaire boo xam ne dafay ëpp bi nga xam ne moom la Mbappé di fayeku loolu la yéen kay di xibaar yi xam le xabaar yu bindu loolu ak loo ci mën a dégg daal problème mu financier la ndax kat li nga xamante ne mooy déggoo ga ci wàllum koppar mu amul ndax li nga xam ne nag mooy mbir moom dina mujj am déggoo am déet ñaari at daal la des ci contrat ba maanaam loo ci mën a dégg Vinicius Junior bu fekkente ne fii ba déwoon signé wul li nga xam ne mooy contrat bu yees li leer mooy Real Madrid mën na ko jaay mën na doon ren mën na doon sax déwoon boobaa benn atay doon ca des ca contrat ba te joueur bu mel ni Vinicius Junior nag ku ko teg ci marché bi am ci weccet te nag sax naari ñu ngi ko topp ak xaalis bu takkoo takku ñaari at a ngi ni ñu bëgg ko signé waa Arabie Saoudite moom Vinicius Junior dal di du mooy li nga xam ne mooy mbir moomu le ci kaw loolu nag mu jàpp ne comme moom ma ngi rejeté yenn club yi nga xam ne dañ ko bëgg signé ñoom waa Real it war nañ ko jox koppar yi nga xamante ne moom la yelloo maanaam dal di ko signé contrat bu duun te loola nag ñi di waa Real maanaam dañu ko lànk maanaam daal fi nga xam ne fa la Vinicius di yóotu ñoom parewuñu ko jox loolu muy laaj looloo tax mbir mi kon daal di tagatembe déggoo amul fii ñuy wax ak yéen daal maanaam mbir mi tegandi nañ ko ci suuf ndax waxtaanoo moom amatul lenn loo xamante ne mën nañ cee génn résultat voilà maanaam bu positif kon mbir moomu amaan na buñ ci amee yeneen xibaar dinañ ci dellu si waat loo ci mën a dégg daal Vinicius Junior fi mu ne nii contrat ma ngay waaj a jeex na ñaari at képp a ci des waaye déggoo amul ngir mu yokk contrat am kon bu ñu ko saamee ci marché bi bu mu leen bett képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu sa awara di lax di dellu bu jugee day desee dëgër boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe jëlal fas gi boo jëlee fas gi boo ko takkee boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy ba doyal fas gi nag li fii mi ngi sa ndigg dañuy sàkk boo bëggee yegg nga teg ko ndax li fii mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe waaw fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi dina ko dëgëral te da nga sëy lu yàgg doo daan yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt solution baa ngi nii ci moom laa bëggoon a ñëw ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti ndax sedd bi ni mu leen di jàppee rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi. pomade bii day pomade boo xamante si nii képp koo xamante si nii sa awra dafa tuuti pomade bi ñeenti fan laa la may ñeenti fan ñeenti guddi boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll.
Arsenal dal dinañuy déggoo seen diggante ak Valence gi signé ki ñuy wax Christian Mosquera penseur la boo xam ne day gone gu ama am xarañte la Valence nag jéem nañuy tànt pexe mu ne ngir yokk ab contrat mu des foofale waaye gone gi ne déet Arsenal rek moom daal dafa bëgg a dem Arsenal njëg ga nag ci 20 millions d'euros lañ koy natt 15 millions muy njëg gi ñu koy jaayee plus bonus bu toll ci 5 millions muy 20 millions d'euros lépp voilà kon kooku di Mosquera ñu ngi ñuy xamal ne ci semaine bii dina dal di dem wutali foofu nga xam ne mooy Arsenal dal di dégg nga maam amal visite médicale am signé contrat ba ndax lépp dal dinañ ci déggoo mat na dafay wutali Arsenal ci English Premier League bi FIFA génne nañu li nga xamante ni mooy best team of the tournament maanaam 11 type bi nga xam ne moo génnee ci li nga xam ne mooy coupe du monde des clubs bi ñu ndar kepp ni ki biig voilà ngeen gis ne Chelsea football club moo ko gagné moo taxit day fes nañu lool ci li nga xam ne mooy 11 type bi ndax ñooy ci ëppale bu ñu xoolee Yacine Bonou la ñu am ci gardien yi maanaam Yacine Bonou moo nekk ci kàng yi moom mi nga xam ne day toog na bu yàgg sax waaye day performance yi mu jot a def tax na kon moom la ñu tànn moo dal di nekk ci kàng ya défense ba nag am nañu Achraf Hakimi ci côté droite ànd ak kii di Marquinhos ci axe bi Marquinhos ak Thiago Silva xam ngeen ne sax moom Marquinhos moom bokkoon nañu nekk Paris Saint-Germain waaye jamono bii nag moom mu ngi foofule ca dëkk bii di Brésil wala muy dëkkam ci club boobu ñuy wax Fluminense kon kooku di Thiago Silva moo ne ci axe bi ànd ci Marquinhos ndax performance yi mu wane ci li nga xam ne mooy coupe du monde des clubs bi Cucurella nag moo leen gunge kon loolu mooy axe bi défense bi ma ne Achraf Hakimi la Marquinhos Thiago Silva ak kii di Marc Cucurella milieu bi ñu ngi am ki nga xam ne mooy Vitinha ak Enzo Fernandez voilà Enzo Fernandez kon moo dal di ñëw kay xëy na ci place Caicedo bokku ci dégâts yi voilà Enzo Fernandez ak Vitinha ñoo ne ci digg bi Pedro Neto moo nekk ci côté droite ki nga xam ne mooy Cole Palmer côté gauche Arias ak Gonzalo Garcia ñoo nekk ci attaque bi voilà xam naa bu ñu waxee Arias dañ leen di wax ne joueur Fluminense la waaye nag Gonzalo Garcia joueur Real Madrid la mooy meilleur buteur bi moo jël loolu ñuy tuddee Golden Boot muy dallu or wacca lii di coupe du monde des clubs boobule yaakaar naa ne loolu leer na voilà kon ñu gis ne Chelsea football club ñeenti joueur la ca am mooy Cucurella Enzo Fernandez Pedro Neto ak Cole Palmer waaye nag ñi di waa Paris Saint-Germain am nañ fi ñetti joueur Achraf Hakimi Marquinhos ak Vitinha Fluminense moo ci topp moom am na ñaari joueur Thiago Silva ak ki ñuy wax Arias di attaquant Real Madrid benn joueur la fa am mooy Gonzalo Garcia waaye nag gardien bii nga xamante ne mooy Bono moo fi teewal ñii di waa Al Hilal coupe du monde des clubs boobu ba mu jeexee ñu tànn ki nga xam ne mooy Cole Palmer mu nekk meilleur joueur ci li nga xam ne mooy tournoi bi lee kii di Sanchez wax na mooy Robert Sanchez seen gardien bi ñoom waa Chelsea moom daal li mu jàpp mooy ki nga xam ne moom la ñuy wax dégg nga maam Cole Palmer bi moo nekk meilleur joueur ci àdduna wërngal këpp voilà moom loolu la wax xamul ndax ñëpp dinañ ci ànd ak moom déet waaye daal Cole Palmer moom loo ci mën a dégg am na xarañte de te démb wane na ko moom Robert Sanchez nee na maanaam bépp compétition boo xam ne ñoom soobu nañ ci rek Cole Palmer dina ci wane lii di xarañte moo tax moom jàpp ne daal moom moo nekk joueur bi gën a xarañ voilà ci àdduna wërngal këpp loolu mooy li nga xam ne mooy gis-gisam Cole Palmer nag ki nga xam ne mooy Enzo Maresca bu bëggee daal maanaam mu koy jox performance bu mel ni bu démb bi na koy konne di ko jouer ci poste boobu ndax bi mu koy def it ak Pochettino yaakaar naa njëriñ rek la ci Chelsea gisoon ndax kat dañu gis mooy première saison bi mu def foofu la Chelsea football club te Pochettino yoroon ko da ko doon jouer comme excentré droit mu dugal bit yu bari def passe décisif yu bari nekkoon meilleur jeune joueur ci English Premier League waaye nag bi ñu changé coach indi kooku di Maresca moo jël ko di ko jouer ci digg bi voilà maanaam muy bootu ci gannaaw attaquant bi bokk mu mel ni loolu dafa yàqoon lu bari ci performance am démb mu essayé ko wala boog delloo ko ca poste ba mu mënee war muy excentré gis ngeen la mu defati ñetti bit yi am ci match ba moo dugal ñaari joxe bi kon loolu daal jàpp na ne xëy na moo gën a mën a wane li nga xam ne mooy xarañteem mooy jouer ca poste boobu voilà Robert Sanchez loolu la wax ne na kooku di Cole Palmer la jàpp na mooy joueur bi gën a xarañ ci àdduna wërngal képp kon Cole Palmer dafa gaa yi jox ballon d'or bi coow li jeex benn yoon boog comme Ousmane Dembélé lañ doon wax Dembélé moom ba tey ji sax jàpp nañ ne favori la waaye nag bu gagné woon li nga xam ne mooy mondial des clubs bi kon ñu bëri jàpp nañ débat bi moom dafay jeex waaye nag comme moom da koo ñàkk te nag performance am sax dafa mel ni dafa xaw a wàcc ndax la mu doon wane ci Ligue des champions ba ak Ligue 1 ba ak li mu wane ci compétition bi di mondial des clubs bi dafa mel ni daal tax na ñu bëri seen xel xaw a tey ndax Dembélé mii fi mu ne nii voilà ndax moom chance am bëreeti na mel na ni gars yi mu rawoon mel ni jege si nañ ko am na ñu ñuy tudd seeni tur ci ne xëy na mën nañ ko rivaliser ci jamono bii te loolu la ko yóbbee mooy ñàkk gagné coupe du monde des clubs bi waaye ba léegi di man li ma mën a wax mooy favori la ndax saison bu baax bi mu def gagné ay trophée teg ciit marqué bit yu bari waaye nag mbir mi moom fi mu ne nii yombatul ci moom ndax li nga xam ne fa la mujjee ci compétition bi lee maa ngi noonu gars yi loolu la fi gënoon fes wala leen di topp Sen Sport 221